asalaamaaleykum wa rahmatullah secret bu am solo mi ngi nii ci ñi nga xamante ne si dañuy lekk ñam mu taw a rees wala boog ñi nga xamante ne si dañuy dem ci xew lekk fa dara loolu mu jural leen ay jafe-jafe lu baree bari ci nit ñi dañu am ay feebar yoo xamante ne si daanaka mi ngi leen di dalee ci xew yi te li ëpp ci feebar yooyu dafay nekk loo xamante ne si lu jafee faj la am na ñu baree bari ñoo xamante ne si bu ñu jógee ci xew yi rek li ñuy commencé jàmbat mooy bopp buy metti wala biir buy metti am na ñoo xamante ne si dañu fay lekk benn lekk boobu du rees mu mel ne loo xamante ne si dafay tàgg ci seen put gi di leen di jural jafe-jafe am na ñoo xamante ne si bu ñu demee ci xew bu ñu fa lekkee rek léeg-léeg da ngay gis seen yaram dafay commencé di neewi di leen di indil yenn jafe-jafe yi loolu bokk ci li nga xamante ne si lu sonal nit ñi la lool ci jamono ji cause yi nag bari na léeg-léeg li ciy laxasu bari na dinañ ko wax beneen yoon incha allah waaye daal li gën mooy nit ki bu fekkente ne si dafay génn këram rawatina muy dem ci bërëb boo xamante ne si ay nit dañ fay daje xam na leen wala xamu leen li gën mooy balaa muy génn këram mu léemu doog a dem léemu lu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko lu baree bari doomu aadama warul di génn këram lu dul dafa léemu doogay génn këram naka noonu it bu fekkente ne si yaa ngi fay lekk balaa ngay commencé lekk nga wax bismillah bu fekkente ne si da nga lekk ba ci digg ba nga doog koy fàttaleku fexeel nga wax bismillahi fil awwalina wal axirina bu fekkente ne si da nga fa lekk benn lekk boo xamante ne si reesul wala da nga gis mu def ci yow mettitu biir gaawal nga wut benn doomu limon nga xar ko ci digg bi nga jàng ci ñetti ayatul kursi yu nga tifli ko ci nga jël limon boobu nga màcc ko loolu dina la dimbali ba bépp feebar boo xamante ne si daf la fa toppee mën na dañ ci yow nu mu gën a gaawee fekkente ne si métit bi dafa passé ñetti fan nag gaawal nga seeti ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ko mën a faj ñu dimbali la ndax loolu bokk na ci li gën a gaaw ci faat doomu aadama wala boog mu indil ko ay feebar yoo xamante ne si kenn du ko mën a faj ci dundam maa ngi leen di jaajëfal dig daje ba ni yoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.